Content. Am jam. Di mom mo di babu mo di bi ngel ko ni ta am la bañ jam. Yi la yalla togal xaram. Wa ko 5 degree bi ngel. Yow ya ya. Di ñi ñoo mom Dakar le Daru May mo sét ba par force la lolu. Am na lolu am na. Tap ma yegudal fan rek. Content ci yow ma fi. Yegudal fan ba. Béti yow lolu. Béti.